bismillah balaa ñuy dugg ci liggéey bi nag dañuy bàyyi Malick mu nuyoo ñu soog a dugg ci liggéey bi Malick siyaar naa la. waaw delloo siyaar Baye Fall waaw di yeewaale kontaane ak mbégte ndax c'est la pikinité ñun pikin lañ am ñun pikin lañ gëm ñun pikin lañ juddoo pikin lañ yoroo pikin lañ màggee amuñu lu dul pikin mooy Sénégal pikin mooy àdduna baay dama ne la pikin bu ànd bokk ndey bokk baay gaan ci kaw ci kanam di sant nag àdduna di leen sant seen si di ngeen bàyyee ko ñëw ci man seet sama ngir bëgg a waxtaan ak man ci pikin te yaakaar naa ne ay xale yi mën seen liggéey nga seen image set na seen image neex naa seetaan doo leen jaxase kenn carrément loo leen di teg luy defar lay doon loo xamante ne luy yàq la fa mu renvoyé kon maa ngi leen di sant bu baax a baax ndax parce que bu ñëpp meloon ni yéen kon mën na la sama jàmm rek mooy am ak voilà kon di leen ñaanal gudd fan ak wér seen liggéey yéen a xam loo leen ci bëgg a doon yàlla na leen koy yàlla dooleel ba ngeen doon ko waaw di sant waa Pikine yëpp démb gis nañ mobilisation gis nañ mobilisation bi démb comprendre nga yow waa Pikine ñëpp génn nañ jàppale seen doom te loolu mooy àdduna te man loolu laay xeex Pikine dafa doonoon loo xamante ne lu yàqu la ma gis na Pikine dafa yàqu ndax Pikine am na affaire bi Prince la Prince mooy mbër mi non Prince du mbër mi affaire bi Malick Ndiaye la Malick Ndiaye mooy mbër mi loolu moo yàqu Pikine loolu bëgguñu ko Pikine affaire bi Zoko Balde la Eumeu Sène Prince Pokola Jara Do Babacar Bare Ziza Boy Sil sama caat Abdou Gueye mu ndaw Abdou Gueye Afia am na combat la paix na ko ñëpp waajal suñu combat la yaa ngi dégg fu ma yow l'an 2000 Valdo am nañ Zambala am nañ ordinateur kon Pikine kenn moomu ko Pikine ñu ñëpp ko moom dama bëgg képp kuy supporter lu fi amoon Pikine comme affaire bi Pokola la waa kër Pokola ne Pokola Pikine xaajaloo non loolu du Pikine affaire bi ginnaaw raay la waa ginnaaw raay nii ñu ne waa affaire bi presse la non loolu du Pikine affaire bi Eumeu Sène la ñu ne waa lii Eumeu Sène loolu du Pikine man xam nga lan laa woote képp ku xewle ñun waa Pikine ñu dooleel la topp sa ginnaaw jàppale la ñëw feesal stade bi supporter la loolu ma tax a jug biir Pikine. dëgg la loolu am na solo démb gis nañ ko presse moo njëkk a def premier sortem après pur 100% Pikine bi ñu gis ma ko Pikine yëpp ñëw démb ñu ëmb ko ku mel ni Pape Sarr Jules Balde ñëpp ñëw arène nationale ku mel ni Véri Afia gaa yëpp ñëw ëmb ko mu am ci ndam loolu nag ñuy ñaan yàlla na ko yàlla ñoom Zoro ñoom ñëpp sondel am ñëpp comprend pas yow gaa yaa ngi fa woon ñëpp a ngi fa woon ñëpp a génn Pikine ñëpp a génn jàppale seen doom man loolu laa woote Pikine ànd bokk ndey bokk baay waaw ànd bokk ndey bokk baay laa woote bu dekkee dëgg la nañu contact suñu biir Pikine amul woon mayante doole Eumeu Sène daa toog rukam Ama Baldé toog rukam Prince toog rukam Pokola toog rukam Valdo toog rukam l'an 2000 toog rukam Ziza toog rukam Jara De toog rukam Babacar Baldé toog rukam Zoko Balde toog rukam loolu du Pikine daanu yu bëri biir Pikine ma toog waxtaan sama maay xam ne lii mooy faay bi mën a Pikine xoolal ndax tonnerre yi ñu am Parcelles amu ko jàmm gën amu ko boo demee jàmm gën si tag Liss Ndiago nga fay tudd boo demee Parcelles koo fay tudd lu dul Franc Modou Lo boo demee Fass koo fay tudd ñun dañoo am Zambala dañoo am ordinateur dañoo am Valdo dañoo am Ama Baldé dañoo am Eumeu Sène dañoo am l'an 2000 dañoo am Zambala dañoo am Boy Niang dañoo am Ndiaga Thiam dañoo am Valdo dañoo am l'an 2000 gars yi xoolal tonnerre yooyu yëpp ma yor am Zoko Balde am Babacar Balde yow tonnerre yooyu bu ñu jaxasoo seen biir du contact kan moo leen di téye ma xam loolu moo tax ma dox pour ñoom ñuy contact seen biir entraînement seen biir te xoolal commencé nañ ko xool yi bokk te ñu wóolante. mais ñu ngi contact seen biir. ñoo ngi contact ñoo ngi entraîné te lii du kenn du ko yàq. mais nag yow dafa am wax bu am solo boo waxoon la dernière fois ne yow Pikine kenn dootu fi waxati
maanaam day mel ni yaay porte parole bi yaay président bi yaa war a wax mais Malick ñu lay wax di la ñaaxaat parce que ki nga xamante ni ku jiitu xaj bëw la da ngay tempérer il faut ngay tempérer parce que am na yoo xam ni boo koy wax mën na di andi parce que fi ngay waxee la yëpp yaa ngi bëgg-bëgg bi la ak xër-xër bi la mais nañuy wàccee neer yi di tension yi di ko waxtaanee parce que nit mën na wax Malick am nu mu waxee mu defe ne Malick day xuloo fekk Malick xuloowul Malick day defar rek la bëgg non gars yi xam nañ lii ci man dama am xadar man bu may wax damay waxee xool wala comprendre ba yow mais xool bi dara néew ci dëgg la xam nga lan moo am solo kuy jàpp waaw ndax jàpp baaxul mais loolu man lu ma met sens yi dama koy génne sama biir xol du ma ko garder sama xol ndax parce que bu ma ko garder sama xol rek loolu mooy andi rancune te rancune mun na laa jural loo xamante ne mun na laa yóbbu ko soo mun na laa yóbbu feneen ak feneen kon lu nekk sama xol man dama koy génne ama complexe kenn ku yàlla sax nga nekk ci kaw àdduna lu ma la bëgg a wax muy dëgg dama la koy wax moo tax ñëpp laa mën a waxal suñu Pikine bi bu ñu ko kenn yàqal Pikine bu ànd bokk ndey bokk baay xaj ñu ci kenn Pikine bi contact seen biir xaj ñu ci kenn Pikine bi ànd entraînement seen biir xaj ñu ci kenn mais xoolal loolu ma répété ànd bokk ndey bokk baay te wóolante waaw surtout wóolante xam ne ndama Ama Baldé ndamu Boy Niang la ndamu Boy Niang ndamu Eumeu Sène la ndamu Eumeu Sène ndamu Malick Ndiaye la adduna du neex ba ñu bëri suñ biir kon la mooy problème bi am ay locataires yi fi dëkk bu yàq am fi benn néeg te néeg bi sax moomuñu ko bu ñu fay weer bi dee dañ leen di génne ñoo fi ñëw dëkk bu yàgg bëgg a yàq Pikine du ma ko seetaan du ma ko nangu ñun Pikine lañ juddoo Pikine lañ yoroo Pikine lañ màggee jamonoy Pape Cissé jamonoy Jules Baldé jamonoy Baboy jamonoy Ndiaga Diop Macha Pereira ak jamonoy Yaya Jammeh booy dañoo xam ki Yaya Jammeh ay Gambien kan ma Yaya Jammeh koo ko wax ci làmb ji xamuñu ko ay Malal Ndiaye ñu ngoon Pikine doole mosoon a fekk géej dañoo bokk ndey bokk baay Ama Sène ay Boy Sey Ama Sène doon booy seen biir fii géej dañ la ñoon dem di leen seetaan ñuy contact ba timis bu timisee ñu jaar ni ñoom ñëpp dugg derel dem seeti baxaw wala bëri dem lekk ci ndawal kon ñun Pikine démb lañ mais indien yi démb waaw indien yi démb ni ñëw arène nationale yéeme na de mooy indien yi sama indien yi kuy wax na nga wax ci Pikine jàmm nga ni kuy waxal ci Pikine jàmm sama indien yi rek dañuy jëli waate de nga ni waaw da ngeen di jëli lan ma ne indien yi dañuy jëli waate kuy wax ci Pikine na nga wax luy defar Pikine te bañ a wax luy yàq Pikine ndax parce que ñun soxla ñu lu yàq Pikine mais indien yi dañuy embuscade waaw dañ lay door embuscade de laa ilaaha illallaah ku yàq Pikine nga ne doomu Pikine waaw boo paree da yàq Pikine nekk ak ñun fii Pikine non duñ ko nangu door ko embuscade bu garaaw waaw laa ilaaha illallaah barke sëñ Bamba loolu billaahi balaa embuscade waaw diggante moom moo anta sëriñ sëpp waxoon ne presse amul dara ci combat waaw dem presse waaw taxaw waaw nu ma gisee démb suñu ci démb dañuy wane ni Pikine am na lu ñu gëmaat ñun dañoo déranger fu mu toll nii écurie yu bëree tiit Parcelles tiit na Diamaguène tiit na Guédiawaye tiit na Fass tiit na Grand Dakar tiit gaa lan moo tax ma ne dañoo tiit ndax parce que Modou Lo moo ñëw jaxase suñu biir waaw moo ñëw jaxase ñu xam nga lu mu ñu jaxase jël Ama Baldé jël Boy Niang mais loolu est-ce que Modou Lo lan waaw mooy nag locataires yi nekk biir Pikine ñëw dëkk bi dëkk bu yàgg te am fi benn néeg benn bantere di fay 15000 dëkk bi dëkk bu yàgg dem ba doonoo ñun ay mboq ba ku leen yëg gis ku leen xamul yaakaar ne ñii ay doomu Pikine la nekkate ay locataire lañ ñoo yàqal Pikine te xam nañ leen ñoom ñëpp localiser nga leen ñoom ñëpp lañ localiser presse presse bu mu jëm bëri na waaw léegi Lac de Guiers na ma may saas waaw diisul presse moo ëpp Lac de Guiers doole victoire mën na lu ne Malick Ndiaye la ilaha illallah Muhammad rasulullah gis nga ni mu def Ada Fass
yow Ada Fass day mbër. ah du mbër. fu ma egg coow moo ko fa eggloo Ada Fass man daanaan yu ma daanu leen. non yow ndaanaan nga yow. super ndaanaan nga yow. jëlee spectacle yu ma daan Ada Fass daanu ko. yow loo may fàttali jël bi nga mujj a daan bu rëy. maa teg yaakaar la maa Afrika bu mbaaw. la ilaha illallah. si laa tegee sama penalty yi dóor mu dugg arbitre na mu ne dugul ma ne ko yow looy wax nii xanaa yow da ngaa topp wala xamoo bëre mu ne ma noo kaay bëre ma tegaat ko fa xoolal nokkaat ko fa gis nga nit boo mënee bëre da ngay daan xeetu jëli boo xamante ne ba ma ko daanee Afrika ba léegi gisuma mbër bu ko bëre loolooy mën a bëre ñun waa Pikine dañoo mën a bëre bëre doole yàlla ko def si ñun. non yow moom da nga mën a bëre moom. dëgg la mais ñëwal ci adversaire principe bu à part Lac de Guiers. waaw Lac de Guiers bu ñëwee ma may ko sens. waaw dama koy may sens sax. koy may sens yow. Lac de Guiers. lu tax ngay may sens Lac de Guiers. waaw yow pere sa xew. Lat Talfa mu tegale 2 défaites lu ma koy doyee man Malick Ndiaye soxla ma Talfa 10 victoire laa am 13 combats laa bëre 10 victoire laa am Guédiawaye 6 personnes laa fa daan 3 défaites laa. dëgg la Pape Sarr man ku ko bëgg laa Pikine Dakar man ku ko bëgg laa man aw ma kenn ku may bañ yàlla moo ne fi naari jeexal na ma xaalidina fiihaa abadan radiyallahu anhu wala du an zalika may xase raboo am na ñoo xam ne jaxal na ma mooy seen kër ilaa yow mi dini mooy kuy xool sa mbokku julit di ko bañ wala kuy xool sa mbokku julit nga nangul ko ci gémmin nanguloo ko sa biir xol yaa ngi may dégg yaa ngi may dégg yaa ngi may dégg yàlla nee na képp kuy xool sa moroomu julit di ko bañ gaan kooku ilaa yow mi dini jaxal na ma mooy sa kër waaw nit koo gis jaamu yàlla la ni yow kon nit koo gis boo ko xoolee jëmm yàlla rek doo ko bañ boo xoolee kii jaamu yàlla ni man kii jullit la ni man doo ko bañ mais fi Sénégal dañ lay nangul ci gémmiñ mais du la nangul ci xol Pape Sarr dama ne la Pikine Dakar am seytaane bu ko dugg suñu diggante rek mais ñu ñoo far bu ñu waxtaanee rek ñu juboo ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ñoom ñëpp ci jàpp ñoom sa liggéey bi xoolal Malick Ndiaye du ci dara ñoom ñoo liggéey lépp ay am ay Pikine Dakar ay Pape Sarr xoolal barki Serigne Touba ñoom ñoo liggéey lépp ay jouru kaay la nañ jël lépp mais na Pikine dafaru ñun Pikine dañoo bëgg lan jeex bi affaire bi presse la ñee taxaw pee na affaire bi pokolaa la gaan li xaw biir Pikine ma taxaw nii xalaat ko ba di taxaw nii di contact bi kese de man lu may liggéey pour samay rakk lañ ñoom ñoo si jariñu mbëri mag yi léegi ñu bàyyi bëre kon man ay prince laay sonnal ay pokola ay Soko Balde ay Babacar Balde ay Ziza ay Jarade ay Sok ak supporters yi ñoom it ñëpp xëy gi ñu bëri gis nga message yi bu ma nee ànd bokk ndey bokk baay yéeneen te jàmm te wóolante su ci bëri kese après ñun supporters yi ndax parce que Pikine dafa amoon lu doy waar de du mbëri kese de day am supporters yi dañu taxaw ne ñun pokola kese la ñu wax ñee taxaw fee ne presse la jooy wax ñee taxaw ne Eumeu Sène la ñee taxaw ne Boy Niang la ñu ne Ama Baldé la man loolu laa bëgg moo dañ Pikine képp mbër muy Soko Baldé bu xewlee ñu feesal stade bi dem supporter ko man loolu laa woote bu fekkee Eumeu Sène ñu dem stade bi feesal ko bu fekkee Ama ñu dem feesal ko bu fekkee Boy Niang ñu dem stade bi feesal ko bu fekkee presse ñu dem stade bi feesal ko ñu doon ñëpp benn bolok. mais kontaan nga daal démb ci ndam. dama bég 9 points laa am démb. 9 points. te Ibrahima Seba Pikine ay déranger li mu la wax rek. Pikine bu bokk ndey bokk bàyyi xajuñu ci kenn. loolu am na solo. waaw léegi ban message ngay tàggatoo maanaam li am démb mobilisation bi ngeen defoon démb moo doon première sortie bi. lan ngay wax supporters yi lan ngay wax waa Pikine ñaax leen pour ñu continuer ci rythme bii ñu nekk. waaw damay wax waa Pikine rek ñun supporters yi bu ñu kenn jaxasee ñoo bokk ndey bokk bàyyi lu mbëri bokkee nii bokk bàyyi ñun supporters yi nañ ci xool supporters yi laa wax supporters biir Pikine yi nañ ci xool comprendre fa yow xool ci bi mooy lan supporters yi tamit bokk ndey ak bàyyi amul affaire bi presse la amul affaire bi pokola la amul affaire bi Eumeu Sène la nañ doon benn bolok mbëru Pikine daal bu xewle muy mbër bu ndaw muy ñëpp affaire bi Pikine la daal affaire bi dama la xoolal Pikine mooy ginnaaw raay
ginnaaw raay mooy Pikine caaro yi mooy Pikine mais lan mooy problème bi ginnaaw raay mënut a jëlee Pikine. déedéet. ah Pikine la représenté ñuy wax noonu ay yàqkat lañ dañoo bëgg a yàqal booy bi presse su Pikine la. waaw. presse sa àdduna la. ndax waa Pikine kese bëgguñu ko. àdduna bi am na ñoo xamante ne ñoo ngi fu sori. te bëgg presse seen biir xol. waaw kon presse du presse ginnaaw raay presse su ñëpp la. waaw loolu moom am na solo. bu ñu yàqal xale bi dégg nga Pikine mooy ginnaaw raay man ba may fréquenté ginnaaw raay ñoon lees ñoo fa nekkoon xale yi dañoo léegi lañ judd ay Bas Mbàkke ay Biram ay Xaal ay Beuz Seex Waxa Yuusu Pape Endo ndom siyaar si Diba comprend ba yow Alpha Kodong yaa ngi dégg la Nuusu Magu Seex Mansour yaa ngi dégg ko yow man ba may fréquenté ginnaaw raay Enda marché Waranka robinet ba ñoon Xaal ñoo fa nekkoon ak ñoon Bas Mbàkke booy sa juddugum ginnaaw raay gu njëkk laa lay wax ñoon nga fa nekkoon ndom siyaar si man ñooñu laa doon nekk doolu ginnaaw raay marché Waranka kon dañoo war a bokk ndey bokk baay man loolu laa wootee bokk ndey bokk baay wóolante waa Pikine barki Serigne Touba mbër yi li ñu jàppante nii di mayante doole ñun supporteru Pikine ku bëgg Pikine nag laa wax man lan laa woote Jacob Baldé bu amee combat nañ feesal stade ndax doomu Pikine la booy sil mu ndaw bi bu amee combat wala sox am combat nañ feesal stade man noonu laa woote c'est la Pikinité c'est la mère Pikine ay lépp Pikine mooy àdduna Pikine mooy Sénégal ça c'est comme ça ici toi là n'est pas là je suis là tranquille moi je peux pas acheter la grande moto il est très gros là c'est pour la Tabaski ma mère Joasi ma mère 1x5-3 1x6-4 les 4 mondes les enquêtes Lewis Sid non c'est la Pikinité kontaan continuer Pikine kese ay yow jaajëf Malick jaajëf. am sa leneen nañ ko téye Pikine mooy ginnaaw raay Pikine Caaroy mooy Pikine barke Sëñ Tuuba sant ba seeraas bu baax a baax